léegi nag li nga xam ne moom moo am mooy damay dugg ci situation bi ñépp tiit mooy Ousmane Sonko ak grève de la faim bi Ousmane Sonko li muy dund dafa metti ba jéggi dayoo ñépp d'accord nañ ci amul benn sénégalais ci taarixu sunu réew ba mos a dundale Ousmane Sonko di dund Ablaye Wade jàppante na fekk Abdou Diouf ñoom ñaar ñuy jàppante Ablaye Wade yenn saa yi mu génn ci mbedd mi Abdou Diouf jàpp ko mais fu ko Abdou Diouf jàppee da koy teg ci condition yu baax ba noppi du ko tere nekk candidat bu élection day ñëwaat Macky Sall nag suba ngoon nu mu faagaagale Ousmane Sonko ci ay élection rek lay xool nu muy def ba Ousmane Sonko du nekk candidat rek ci la nekk suba ngoon mais bu ca yemoon sax mu neex mais di ko jaay doole Ousmane Sonko lépp lu mu yëkkati ñu ne ko tegal amul dara lu may Ousmane Sonko may ñu ko ay nitam ñu mel ni ñoom bokkuñ ci réew mi dafa mel ni ku bokk Pastef yow bokkoo Sénégal dafa mel ni ab militant Pastef ak ku jiite Pastef ak responsable Pastef dafa mel ni ñoom duñu ay sénégalais léegi nag Ousmane Sonko loolu la dund mu koy dund ba gis ne lii mënta continuer te nit ki comme xeexkat la moom Ousmane leen koy jaay doole dafa àgg foo xam ne arme yëpp am rek la mën a utiliser yéen sénégalais yëpp nag yéen a ngi wax ne nañ ko wax ne ko na arrêté grève de la faim bi Ousmane loolu dégg na ko mais nag Ousmane bu ko sénégalais yi arrêté loo grève de la faim te lii nu koy teg amul benn saafara bu ci am aussi mais loolu est-ce que solution la parce que Ousmane Sonko li ñu ko bëggal ñëpp xam nañ ko jaay doole ay nitam bundu xataal ay nitam fexe ba du doon candidat salfaañe ak xam ak yelleefam tey jii mi ngi nii war a jëlee ay fiches am ca DGE loi bi ni boo defee recours le recours n'est pas suspensif maanaam juge Sabassi Faye dañu nañ delloo Ousmane Sonko ci fichier électoral bi maanaam conséquence loolu mooy kon na dem retirer ay fiches de parrainage am waa léegi su fekkee ne moom dafa war dem retirer ay fiches de parrainage am ñu xañ ko te weer rek moo ci des su Ousmane Sonko jëlu ay fiches am du mën a doon candidat il faut aussi yéen sénégalais yi ngeen xam loolu pour que Ousmane Sonko mën a doon candidat ci élection yii nu jëm le 25 février 2024 il faut fiche de parrainage am mu retirer ko parce que fiche de parrainage yi ku ci nekk da nga am numéro te Ousmane Sonko joxaguñ ko fiche am te su ko amul ay fiche su demee conseil constitutionnel du mën a déposer candidature am parce que pour nga déposer say candidature il faut nga am ay fiche de parrainage kon nag lii dëgg mooy weer moo des su fekkente ne Ousmane Sonko jotu fi ay fiche am mooy mënta doon candidat lii mooy dëgg kon yéen ñiy wax il faut ngeen comprendre loolu ñu naan ay focus 2024 focus 2024 focus 2024 Ousmane Sonko na bàyyi grève de la faim bi mais Ousmane Sonko leen koy teg moo jaaduwul Ousmane Sonko au moins mais nan ko jox ay fiche de parrainage am au moins loolu la sénégalais yi war a taxaw wax dëgg parce que boobu léegi kenn waxu ci tuuti nit ñoo ciy wax mais mu mel ni léegi nit ñi dañoo tegee nee le fait que mu war a jël ay fiche de parrainage am parce que même bu amee recours cour suprême mais recours cour suprême warut a tax ñu bañ ko jox ay fiche de parrainage am parce que suñu xoolee bi nu génnee Ousmane Sonko ci fichier électoral boobu dañ ne woon procédure bi jeexagul mais ñoom dañ koy génne ñu ne Ousmane Sonko def na recours ñoom waa état bi ñu ne Ousmane Sonko def na recours mais le recours n'est pas suspensif dañ koy génne waa léegi juge bi ne ko dañ ko dugalaat ñu ne non le recours n'est pas suspensif mais ñun mun ñu ko jox ay fiches dañuy xaar lan la cour suprême di décider donc ça veut dire que nguuru Macky Sall moom dafa décider ni bu dee Ousmane Sonko la concerné le recours n'est pas suspensif mais bu dee ñoom la concerné le recours est suspensif parce que ba léegi nii doxaluñ li juge bi décidé mooy pour ñoom le recours est suspensif au niveau de la cour suprême mais xool leen bii jaay doole Ousmane Sonko nan la ko mën a xeexe mais arme yi mu am rek la mën a xeexe loolu moo taxaw xiifal loolu bokk na ci ñu jaay doole ay nitam yi nekk ci kaso bi surtout ay jigéenam di leen bundu xataal ci kaso bi ba gis ngeen li ci am ba Falla Fleur nga xam ne naam bàyyi nañ ko ci li nga xam ne moom mooy jàpp bu njëkk bi ñu dem takkalaat ko ne ko moom moo génne information bi ci biir camp pénal ba dem di ko toppaat pour mën koo téye ci kaso bi luñ mën a def rek duñ leen bàyyi ñu génn di leen jaay doole mais Ousmane Sonko lii moo tax mu taxawaat di grève de la faim
Ousmane Sonko bi mu fi nekkee grève de la faim du Sénégal gépp ñoo ne ko bàyyil grève de la faim kilifa diine yépp ne ko bàyyil grève de la faim danañ wax ak nguur gi Ousmane Sonko déggal ñëpp mais bi mu leen déggalee boobaak léegi ñëpp xam nañ diir bi fi am lan moo xew Macky Sall lépp lu ko kilifa diine yi ñaan du leen ko may Macky Sall day jaay doole te déggalul kilifa diine yi léegi donc kon ñiy wax ne Ousmane Sonko na bàyyi grève de la faim mooy lan moo bàyyi candidature am parce que nit doo bàyyi xeex ba la ci mën a fekk nga jël léegi nag fi ñu jëm musiba mën naa am à tout moment mën nañoo annoncer une nouvelle boo xam ne mën na indi jiixi jaaxa ci réew loolu moom mooy dëgg ñëpp a tiit ñëpp a tiit man mii bërki démb bi ma demee ñun waa LACOS leader allié du candidat Ousmane Sonko ànd nañ ñun ñëpp ñu def ab délégation dem seeti waa kër Ousmane Sonko biñ demee gis nañ ay soxnaam gis nañ waa këram gis nañ ni nit ñu gëm yàlla lañ ay soxnaam boo leen dégloo sa xol day tooy parce que ñoom ñu nangu dogalu yàlla lañ waaye ñu tiit lañ ci li nga xam moo nekk di xew fii Sénégal concerné seen borom kër ñépp jaaxle nañ waaye nag Ousmane aussi amul lu dul arme yi mën a xeexe fi mu toll nii nag situation bi àgg na foo xam ni au lieu procureur bi wax ci aali kalet ji mu taxaw ne moom léegi day xool fuite bi am ci données médicales Ousmane Sonko parce que da ngeen a gis ni dafa am ki jiite administration pénitentiaire maanaam fi ñu ko jàpp ki nga xam si moom mooy kilifa gu mag gi dafa génne benn rapport boo xam ne dafa wax lan la Ousmane Sonko di dund ak ban feebar moom la am actuellement ci li nga xam moom lay xiifal ba noppi daa di wax ni Ousmane Sonko sàkku na pour ñu delloo ko prison waaye moom jàpp na ne waruñu koo delloo prison parce que li muy dund suñ ko yóbboo prison musiba mën naa am kon lii la bind Aïssata Tall Sall mi nga xam si moom mooy ministre de la justice kon moom kilifaam la yónnee loolu parce que moom le directeur de l'administration pénitentiaire kilifaam mooy le ministre de la justice kon lettre bi dama ne laaj yéen sénégalais yi kan moo ko mën a fuiteel lettre boo xam ne mi ngi déparé ci administration bi nga xam si moom moo yore mbirum kaso yi ka ko jiite ca kaw moo bind lettre bi def ko courrier yóbbu ko jox ko ministre de la justice léegi yéen ci diggante bi kan moo ko mën a fuiteel kan moo ko est-ce que Ousmane Sonko am na benn pouvoir ci diggante bi wala ko jege Ousmane Sonko amul seen diggante ñoomu neen la léegi ñu taxaw naan moom procureur mu taxaw naan non dañuy def ab enquête pour xam kan moo génne données personnelles Ousmane Sonko waaw mais monsieur le procureur Karim Diop yow waa xanaa tey nga doo ko intéressé wu ci données personnelles Ousmane Sonko données personnelles Ousmane Sonko weesuwul d'abord toroxal gi ñu ko toroxal bi ñu ko jàppee le 29 mai le 29 mai 2023 bi ñu jàppee Ousmane Sonko mu nekk ci loxoy gendarme yi ko jàpp nga xam ne ñoom ñoo dem intercepter caravane de la liberté boobu mu doon def jóge Ziguinchor biñ ko intercepter ci yoonu Kaffrine bi waa léegi yéen ca biir oto ba lan ko filmer ca biir oto ba lañ jël ay image ci Ousmane Sonko waa léegi kan moo ko publier Anita TV sénégalais yi seetaan yëpp xam nañ kan moo ko moom jërul sax enquête sénégalais yi seetaan yëpp xam nañ kan moo moom Anita TV bokk ci biir nguur gi ñëpp xam ko jërul sax enquête monsieur le procureur lu tax keroog enquêtoo loolu lu tax defoo ci enquête ba léegi xam kan moo génne photo yi gendarmerie ko génne leeruñ Anita TV kan moo ko jox leeruñ Anita TV lu tax mu mën koo publier te beneen organe bu ko fi publier woon ñu andil lay jafe-jafe léegi lu tax yéen def leen ci enquête yow monsieur le procureur Abdou Karim Diop réew mi kumba am ndey ak kumba amul ndey moo fi nekk Ousmane Sonko xanaa tey ngeen intéressé wu ci ay données personnelles la Ousmane Sonko ñaata yoon lañ fi divulguer ay données personnelles ñaata yoon te kenn waxu ci ñaata yoon lañu wax ci Ousmane Sonko di divulguer loo xam ne c'est sa vie privée te kenn waxu ci ngeen ñëw tey naan ñu noo dañoo war a def enquête pour que ñu xam kan moo andi kan moo génne les données personnelles de Ousmane Sonko ci biir fa mu tëdd ci hôpital ma gis ab tappalekat am màggatum APR moo xam ne daa torox taxaw naan Ousmane Sonko grève de la faim
xoolal ma ji wax rek Ousmane Sonko grève de la faim xoolal ma bii wax rek man ñooñu sax taxaw di leen tontu man wax dëgg yàlla jombale naa ko sama bopp quoi taxaw di tontu màggatu APR yooyu nga xam ni wala màggatum APR moom nga xam ne moom torox na ca toroxu njëkk ya man jàpp naa ne taxaw di ko tontu sax wax dëgg yàlla jombale naa ko sama bopp. yow directeur administration kon léegi lu mu wax lu mu bëgg a wax moom ab màggatu APR boobu que directeur de l' administration pénitentiaire kon waxul dëgg ban intérêt la directeur de l' administration pénitentiaire di taxaw naan Ousmane Sonko daa grève de la faim ba lii ak lii ak lii dal ko yow nga taxaw naan moom Ousmane Sonko mës a grève de la faim tappale loolu dëppawul ak li am mag day wax dëgg mais man comme ni ma ko waxee du ma ci sori foofu laa ci yem parce que taxaw di tontonteeg moom sax wax dëgg yàlla day wàññi sama dayoo rek wax dëgg yàlla man am na ñoo xam ne fii Sénégal jombale naa sama bopp di toog di tontu ci seen i wax parce que ñëw di tontu seen wax wala di tontonteeg mu ñoom dafay wàcce sama dayoo te man jàpp naa ne niveau boobu romb naa ko kon nag li ñuy xaar ci le procureur de la République li ñuy xaar ci procureur de la République mooy li ñuy xaar ci procureur de la République mooy ñu fexe ba Ousmane Sonko mii nga xam ñi ngi koy jaay doole mu génn ci kaso bi ñu fexe ba Ousmane Sonko génn ci kaso bi moom mooy li nga xam moom la ñëpp di xaar xaaruñu leneen li nga xam moom la ñuy xaar mooy Ousmane Sonko na génn ci kaso bi parce que Ousmane Sonko génn ci kaso bi mooy ndamal Sénégal encore une fois nekk fi naan ay kan moo génne document beeg kan moo ko jaarale feek kan moo ko jox keek loolu amalul njariñ sénégalais yi sénégalais yi li ñuy xaar mooy na Ousmane Sonko génn ci kaso bi dem ñibbi këram waaye taxaw naan kan moo génne ay données personnelles am du loolu la ñuy xaar encore une fois monsieur le procureur de la République yow données Ousmane Sonko yàgg naa génn ay données privées am ay données personnelles am ba tey jii ay données médicales am te mosoo cee wax mosulaa intéressé yéen Ousmane Sonko jàppewu leen ko ab sénégalais da ngeen a jàpp ni lépp luy droit am xañ nañ ko yow procureur de la République gis nga ne Ousmane Sonko ñu ngi nii war koo jox ay fiche de parrainage am kenn joxu ko yow waxoo ci leen fi jaay doole Ousmane Sonko kenn xamul nu mu toll waxoo ci kon actuellement li ñuy xaar ci yow mooy nga fexe ba Ousmane Sonko yaag ñi ngeen àndal ci justice bi ngeen wut ay pexe pour jox ko liberté provisoire bàyyi ko mu ñibbi surtout que dossier bi ñu ko jàppee ab dossier tappale la ñépp xam nañ ni jàpp nañ ko ci ay caaxaan Ousmane Sonko doon koo jàpp di ko jaay doole kon encore une fois ñun li ñuy xaar ci yéen mooy ngeen fexe ba wax dëgg yàlla Ousmane Sonko génn ci kaso bi et surtout que Ousmane Sonko mooy sénégalais bi nga xam ni moom la sénégalais yëpp bëgg